مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wassalatu wassalamu ala maulana muhammadul hadi ila siratil mustaqim wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mbokk jullit ñi fu waay mën a nekk ci àdduna di góor di jigéen wala muy mag wala muy ndaw ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal jàmm ak tawfiix di sàkku ci moom ñaan bu baax a baax macha allah. Rawatina nag téléspectateur Ruuxul Adab TV ñu ñuy topp ci groupe yi wala ci internet yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di sàkku ci ñaan di nuyu di ziyaar bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla jëlee leen fa yóbbuwaat leen seeni njaboot nag noonu ñu feebar ñu leen di ñaanal rawatina ñu tëdd ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waaye ñu génn àdduna yàlla gërëm leen yërëm leen xaare leen aljana waaye fal suuf seen kaw dëkkale leen ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi bi xaqi muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Di am mbégte ak kontaan bu baax a baax bëggoon na dikkaat ak yéen ci suñu téere bi rek di al Akhdariyu bu ñu leen di defal talaata bu nekk ci waxtu wi nekkoon ak yéen ci bunt bi njëkk bi muy buntab laab. Borom Akhdariyu moom ginnaaw ba mu paree ci mukallaf li ko war ci moom ak lu xaram ci moom bunt bu mu njëkk a def mooy buntab laab. Laab nag waxoon nañ la ñaata xaaj la waxoon nañ la xaaj yooyu yépp muy sobe su ndaw ak sobe su mag ku ko amee ndox mu laab nga ko mën a dindee ak boo xam ne bu laab la mën a laabal waxoon nañ la tamit ndox mu laab mën a laabal mooy lan. tey nag ñu bëgg a ñëw continuer ak yéen ba léegi ci ndox bi nga xam ne dafa am lu ko soppi moo xam diwlaak yu demee noonu yëpp di ko nañ ci yéen. moo tax tey mu ne wala baasa dagan na bi turaa bi ci suuf bu ko soppee moom ndox ñoo dëkk kon mën naa laab mën naa laabal wal xama i ak ban ñaar ya nit buy gas teen ba teen bi bënn gis nga ban boobu yaxtar di rappajoog suuf si ban boobu boobaa laab na mën naa laabal wa sabxati ak njañ waaw loolu mooy ndox mi nga xam ne dafa am xorom comme ay ndoxi géej yeeg wala ndoxi dex yeeg yu demee noonu laab na mën naa laabal wal xas si wala wal xus si ñaar yépp ñëw na mooy njàmbang wala mbaalaa mbaal loolu mooy ñaaree ndox fu mu bëri rek bu fa yàggee rek dana am lu ñëw njàmbang ñëw laxatu ko yooyu gis nga yooyu tamit bu nekkee ci ndox boobaa ndox moomu laab na mën naa laabal yooyu yëpp nag suñ duggee ci ndox soppi ko boobaa ndox moom laab na mën naa laabal war nax wi ak yeneen yu dul yooyu waaw mbaalaa mbaal bu ñëwee yàgg ak ndox soppi ko boobaa ndox moomu laab na mën naa laabal kon nag bunt baa ngi noonu muy buntab laab jeex na waaw moom la borom al Akhdari yu njëkk a tudd waaw ci bunt mi ginnaaw ba mu paree ci mukallaf ndax laab boo ko seetee bari na yi nekk sa kanam yoo xam ne feeg laaboo doo ko man yenn jaamu yàlla yu nekk sa kanam yoo xam ne feeg laaboo doo ko man xam naa moo tax mu njëkkee bunt boobu waaw ndax laab boo gisee julli mu ngi sa kanam boo laaboo doo ko man xaj mu ngi sa kanam gis nga ak yu demee noonu moo tax xam naa mu njëkkee buntab laab kon nag ñaareelu bunt bi muy buntab sobe moo tax mu ne faslun lii fas laay wax la ida ta'ayyanat bu ràññee ko an najaasatu sobe si xusi la raxaseef wala fóoteef mahalluha barab ba waaw mahalluha barab ba sobe saa ngi nii leer na nañ ci biir yére bi ah waay jarut
ngay fóot yére bi yëpp waaw ngay fóot yére bi yëpp xoolal rek fu sobe si tollu rek nga raxas ko moo gën jaru sonn waaw ngay fóot yére bi yëpp danga ciy sonn rek waaw boobaa nag day fekk nga gis sobe si mu ngi nii leer nañ ñi si loxom bi wala si nàngam bi raxasal loolu rek waaw waaye bu leerul nag moo tax mu ne fa inil tabasat bu fekkee ne dafa lënt bu lëntee si yére bi am na sobe waaye gisuma ko xawma fu mu toll bu boobaa nag xusi la raxaseef wala fóoteef ak saw bu yére bi kulluhu lépp mu ngi noonu sobe si bu nekkee si yére bi nga gis ko raxasal foofu kese barab bi kese waaye bu fekkee ne xamoo fu mu toll si yére bi nag su boobaa moom fóotal yére bi yépp waaw te xamoo fu mu toll waaw fóotal yére bi yépp loo koy fóotee nag ndox mu laab nag te mën a laabal waaw fóotal yére bi yépp ci ndox mu laab mën a laabal waaw fóot nag dafa jafe yombut ci shariatul islamiya fóot ci shariatul islamiya naka la nu ñu fóotee dangay jël paan bi rek wala nga jël bool bi rek def ci ndox mu laab mën a laabal ndox mi nga xam ne amut xet gis nga comme nu mu la ko waxee woon rek ci ginnaaw waaw nga jël yére yi ngay fóot dugal sa ndox ma wala nga dugal ko ci paan bu am ndox wala siwo bu am ndox wala bool bu am ndox ba lépp tooy nga commencé fete ba sobe si dëñ sobe si yëpp dëñ première fois bi nga fete ko ba sobe si yëpp dëñ boo paree nga wañ teg nële wañaat teg nële ba yére yëpp jeex boo paree nga jël ndox moomu tuur ko ndax ndox mi sobe la loo sa dugal moom bu yàqu na waaw boo tuuree ndox mi nga layandi paan bi wala nga layandi siwo bi nga defaat ci beneen ndox mu laab nag door a jël yére yi nga wañoon ba mu set dugalaat tàmbali fete di fóot kon noonu la ñuy fóotee shariatul islamiya waaye boo kiyee boo weñee teg na le ndox moomu nga jëli beneen kii dugalaat ci bu boobaa am nga problème ndox moomu boobaa laab na bu boobaa ndox moomu sobe la mu ngi noonu moo tax mu ne wala basa daga na bi turaabi si suuf wala xama i ak salañ wa sabxati ak ndox mu am xorom wala xassi wala xussi ak njàmpañ mbaala mbaal wa naxwu ak yeneen yu dul yooyu faslun lii fas laay wax la iza ta'ayyanat bu ràññee ko an najaasat sobe si xusi la raxaseef mahalluha barab bi bu fekkee ne sobe si gis nga ko ne mu ngi nii boobaa raxasal barab bi rek jarul ngay raxas yére bi yëpp waaye nag bu fekkee ne dafa lënt fa in tabasat bu lëntee xusi la raxaseef ak saw bu yére bi kulluhu lépp kon nag xam naa mbokk yi dañuy yem ak yéen fii insha allahu taala ba beneen yoon ba yàlla indiwaat ñu di wax lu leer ci yàlla la lu lëndëm ci ñun nii la gàtt xam-xam ak gàtt àll wa in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi la salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi